waaye Max waaye mais gis nga booy bi fi judd rek commencé xëcc ci bandi ah waaye gis nga mais bandi yaa ngi bës a benn kaba waaw mais bandi yaa ngi ginnaaw bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la Max soo ko gisee muy dox rek nga xam ne bandi la sooy wër bandi ñëwal si Max fii la buujoo bandi yaa ngi benn kaab di da frappe comme dab fils bandi du con du dox de mel ni ku mandi mi gëm lu mu gëm topp yoonam bandi du sabote kenn yow jogo si bandi ndax li nga yer moo la diisal dama jaay wax bëri ma jaay la xel fils wax rek nga ma ëpp tapet ba mu ëpp maa gu rab sa gaañ ngi nangu ci pet yow nga siisu xam nga ne maa fi góor ma rab sa benn waaw góor sa waagale maa fi buur gra dee ci gém bul ko sóoru de dootu loxam du la laal affaire bu leer sur terre maa fi rappeur buy bégal sa mère gën fi fës dàq fi rap dàq fi teg lu leer fi rabe Moussa ma nekk fi roi teg su mu loo ko ma nekkul ma courage am naa ci toi jël 3 pédales di nga doxal te booy doona pourquoi sa rappeur dafa froid maa koy jël soppi ko quoi bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la yo bandi bi soo gisee kaani bandi muy doxee nga xam ne kii la bandi la sew si jëm mu cene ci peren dina sama peren naanaan njuree teg fan si di bek respect dem na ma mewoon bandi fedd paas li ngay indi ne ko booy soxla wu ma di dagg paas sekku nga mel di soon démb tey maa ngi bës la benn kaab def rap li ngay indi ne fa tooñu daab dafa di rap ba ngay dégg tey dama bi ma déggoon sama gel di dans tey la sa mère dégg ba muy dans bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la nekk bandi mais maa ngi rab ba léegi te sama mind képp ku si bit bi amul kenn ku ko ñeme def ni Big Zakana normal maa fi wone seenu king bi man la Big Zakana doomu gina ray bi booyu tarkindaa bi booyu criminel bi ñii bi sama gale sol sama yére teg si daali ngande daal di gën a gale wàcce sama tuubay jira sama dënn wane sama bandi jëm si isi joobi sama bandi leen fi pare génne ay mini ina leen ko bëgg génne képp ku fi nekk bandi nang ko teewal képp ku fi nekk bandi nang ko teewal dafati rap ñoom ñëpp di tëb di daal ma indi sama rap boo yëpp di tëb di daal may seen sëriñ am naa fi ngan di daara rapport yu cuuna laa fi bëgg ber si benn daara bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la bandi soo gisee nu muy doxee rek nga xam ne booy bi bandi la House Production.